dellusiwaat nañu ci sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram yi. Boulaye Dia nekk jeune attaquant franco-sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci championnat bu France ak club bi ñuy wax Stade Reims buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bii di la équipe. moom jeune Boulaye Dia mi am na ñetti offre yi nga xamante ne jóge na ci ñetti différents clubs foofu ca Europe ñaar ca France mu di Olympique de Marseille ak club bii di Stade de Rennes bu Mbaye Niang ak beneen club bi nga xamante ni mu ngi jóge foofu ca Angleterre ñu naan ko Brighton. ñetti club yi yëpp ñu ngi def lu ñu mën ngir jot ci jeune attaquant bi ñuy wax Boulaye Dia moom jeune franco-sénégalais bi toll ci 23 ans. nga xamante ni ki ren ji joué na lu toll ci 31 match dugal lu toll ci juróom-ñetti bal nekk ku xereñ ku physical ku mën a daw am doole mën a dugal teg ci moom Boulaye Dia jamono yi wax nañu ne ñetti club yii di Olympique de Marseille Stade de Rennes ak ñii di waa Brighton ñu ngi def xëccoo bu métti ngir jënd ko jëlee ko foofu ca Stade de Reims gannaaw bi nga xamante ni njëgam suñ koy xayma mu ngi toll ci 10 ba 15 millions d'euros maanaam fukk ak juróom ci ay millions ci xaalisu euro. moom la jeune attaquant bii di Boulaye Dia di jar ci jamono yii ñii di waa Olympique de Marseille nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi dañ am ay jafe-jafe problème financier la ñu am maanaam ba tax na jamono yi mënuñoo boucler transfert ki nga xamante ni moo di Mbaye Niang ba fii ñuy waxee jamono yi nag loolu tax na ba ki nga xamante ni moo di Stade de Rennes ñoom gën a dëgëral seen taxawaay waaye Brighton nekk ci Angleterre ñu it bàyyi ñu mu sedd ñu ngi def ñoom it luñ mën ak luñ mënut ngir jënd ki nga xamante ni moo di Boulaye Dia toll ci 23 ans di jar 10 ba 15 millions d'euros nekk foofu ca Stade Reims lii lañ leen indiloon ci transfert wala mercato de Lyon ngir abonné nag da ngeen di def nii may def su ko defee lépp lu fi ruus ci xibaar da ngeen ciy jot di leen di tàggu fii ba beneen yoon jàmm ak jàmm.